noppi mooy bañ a baril say wax ci lu dul turu yàlla, bañ a baril say wax ci lu dul salaatu ala nabi, bañ a baril say wax ci lu dul tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wala waxtaane gaa ñu baax ni wala lépp loo xam ne daf lay fàttali ëllëg. ndax dañu ne man samata najaa képp ku noppi da nga mucc, waaye wax bu baree donte li ngay wax du bàkkaarit fàtte nga yàlla, da ngay daal di fàtte adduna, fàtte alaxira, fàtte ëllëg, fàtte traayu bàmmeel, nekk ci wax ji di wax ñu di la ko bindal ba bu yomal xiyaame téere bi nga xam ne ci la ñu bind li nga defoon ak li nga waxoon lépp day diis gën te lépp da nga ko jàng. te wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci yeete gi muy yeete yàq-yàq wax nee na doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi mu toogal, nee na dana xalambaay ci xuri safara yomal xiyaam juróom-ñaar fukki nawet ci baat boobu mu waxoon. Sidna Abubakar radiyallahu taala anhu fekk nañ ko mu téye ci lamiñam bi di ko xëcc, ñu ne ko looy def nii mu ne lamiñ bi daf maa rotal ca rotuwaay ba